Madina ak bi mu nekkee Makka ni mu doon dundee ak ni nga xamee ni sax doonuñ ay jullit pratiqué na fa loo xam ne lii mooy wane ne diine islaam diine jàmm la. kon nag loolu lañ bëgg tey ñëw fii leeral ko ba ku fi jógee mu leer sa bopp nga xam ne lislaam moom luñ mën di wax noonu islaam yi luñ mën di wax ci islaam itam lislaam moom li nga xam ne ni moom la gën a ittoo mooy jàmm te lislaam mooy jàmm mooy sunu borom subhaanahu wa taala. kon sëñ Xaadim tafaddal mashkuran. jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi yëkkati nuyoo ak ziyaara gu ak ndokkeel gu mag gunge di ko jëme ci ñi teew ci néegub yàlla bi yëpp teewee jataayu xam-xam ak diine bi ñu fi baaxoo amal ak ñi teewut te nekk ci bitti tey bàyyi xel jataay bii gannaaw boo xam ne nag jiital nañ ci sunu xol ak sunu xel siyaara imaamul akbar Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul am di jël nuyoo ak siyaara boobu yépp nag di ko teg ci jëwriñi liggéey bi di sëriñ Aafiya Mouhamadul Muxtaar di am mbégte nag ci dellu siwaat bi àndaat ak sunu mbokk mu baax bii di Seexuna Ahmadul Xadim Sàll ngir war a seqat ak yéen jataay yi daayiratu muqaddamatul xidma baaxoo dundalee weeru koor ci barab bu tëdd bi mu tànn nag tey ni ko Serigne Cheikhouna waxee thème boo xam ne ci yi ëpp solo ci jullit yi di war di bàyyi xel waxtu wu nekk la et rawatina nag ci jamono ji ñuy dund mu di jàmm ak jàmmook ñi nga nekkal. loolu dafa nekk loo xam ne comme ni ko Serigne Cheikhouna waxe ci ubbiteel waxtaan wi looy tal lu nekk rek da nga am jàmm. li jox solo su waxtaan wi nag ci waxtu wi ñu koy waxtaanee ak ci jamono jii tey bu ñu seetee danañu gis ne mboolem 5 continents yi wala ñeenti goxi àdduna yépp amul fenn koo xam ne amul daayu ay gu fay tàkk di faagaagal bis benn bu nekk lim bu takku ci ay doomu aadama waaye di détruire di mabbu lu bari ci loo xam ne ay doomu aadama ñoo defan effort yu mag dajale ay milliards yu bari tabax ko pour doomu aadama ñuy xëy ci minute yu néew maanaam détruire lépp faagaagal ñu baree bari ci ay doomu aadama te ña leen koy def ay doomu aadama lañ ni ñoom loolay nekk loo xam ne li alxuraan doon wax ci ñu préserver jàmm fu mu am ñépp def seen itte ci lu koy aar sàmm ko ba dara du ko jële fu mu nekk fu nekk dara du ko xajamal fu mu nekk fu nekk lanu alxuraan waxan jox na ko ci ay avertissement yaakaar naa ne kenn ku nekk yaa ngi koy dund bis bu nekk muy wattaqoo fitnatan ja laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa waalamu anna allaha shadidul iqab borom bi subhanahu waxan na ne na ngeen moytandiku fitna ndax fitna kat daay la goo xam ne bu takkee du yam fa mu takkee du yam ca ña ko taal law ba àgg fuñ ko jiitu loolu nag tey
kenn ku nekk yaa ngi koy dund tey guerre bii am rek fam am sori na lool fam am ci Europe gannaaw bu nu Europe soree fa mu am ci biir Europe ci fi nu gën a sori ci Europe la waaw muy Russie ak Ukraine waaye tey conséquences yi tey kenn ku nekk ci ñun ñi yaa ngi koy dund fii ci biir Sénégal di ko dund sa biir kër bopp ndax kenn xamutoon ne kat ci nun wala ñu néew ñoo xamal ne kat bele bi nga xam ne moom la ñuy defaree bii boulangerie yi di lakk mburu mi ñuy jëfandikoo soxna yi di ci defar beñe bi ah ñi war a togg domoda di ko jëfandikoo kenn xamutoon ne ci réew moomee lay bàyyi ko la ci ëpp ah kon bu réew ma amee fitna ak nag lu baree bari ci lu ñuy jëfandikoo ci suñu réew yii foofa la doon bàyyi ko waaye yëgulu ci woon dara bu jàmm dee am doo yëg lu bari waaye biñ demee nag ba bàyyi ay takk ba lu bari lu fa daan bàyyi ko tu loolu lépp nag dafay impacté ci yu bari gis nañu jamono yi gaz bi ak essence bi jamono yi Ndakaaru xëy nañ benn bis daanaka pour nga gis bidon gaz et daanaka kenn mënu ko da ngay wër ba sonn boo dem ñu ne la gaz amul ci weeru koor wi ñu toll démb bi may xëy dama mbokk mi may liggéeyal ne ma waxal sa chauffeur bi kat baye ba mu jël plein parce que fan yii yëg nañ ne essence bi dana manqué lool effectivement bi ñu jógee maanaam station yu bari boo demee da ngay fekk ñu ne la amatuñu ñi ko am da ngay rang-rang boo xam ne kenn du xam ne mu toll ak yeneen yoo xam ne tey prix yi gis nga di mu chéré lu bari loo xam ne loo daan jënde benn da nga ci def ñaar wala ñaar ak genn wàll ñi ngi annoncé barki démb ne transport aérien moom itam bokk na ci yi nga xam ne subir na conséquences yi guerre bi dund fii ci Sénégal parce que vol yu bari yoo xam ne dañu daan ñëw nekk vol direct léegi dañuy def maanaam escale technique ngir lan tey stock bi ñu amoon fii ci carburant ba avion bi bu wàccee balay delluwaat fa mu jëm mën a rempliraat lim soxlawoo ci carburant li ñu am ci réservé mënatu leen a permettre ñuy may avion yooyu fii ñëw ñuy duyaat donc avion bi day obligé def escale technique wàcc foo xam ne baaxu ko woon a wàcc pour mën a jëlaat maanaam carburant pour mën a dellu fa mu jóge woon loolu tey indi tardement yu bare bari foo war a dem àgg fa da nga am retard lu gàtt ñetti waxtu ba ñeent mën naa dem sax ba juróomi waxtu te loolu ñu naan mu yem fa waaye continuer sax day gën a metti ndax day dem ba foofee mu daan escale di fa amee essence sax tey moom it day am jafe-jafe ba du ko fa mën a te amati bu boobaa nag kon maanaam vol yi day gën di néew tënku gi nit ñi tënku ci dem ak dikk gën a bari te bu ko defee itam yi wol yi daan indi ci xeeti ay marchandises ak loo xam ne tey lu ñu soxla woon la mënuñu ko ñàkk day feeñ yooyu kon muy loo xam ne kon da lay waxe solos jàmm islam bi mu ñëwee comme dégg nga sëñ Cheikh wax na ko ci jalben gi doy na sëkk rek ci wax solo si lislaam jox jàmm muy lislaam ci boppam mooy jàmm baat la boo xam ne mi ngi soqi ko ci jàmm waaw ngir li koy tax a jógit mooy d'abord penc mi ci boppam ak penc yépp jàmm di fi sax di fi yaatu ndax bu jàmm amul dara du mën a sotti moo tax nag islam bi mu ñëwee li mu njëkk a def ci biir
maanaam fexe ba jàmm jooju nga xam ne mooy laltaay lépp moo ubbi ay buntu yu bari yoo xam ne day indi maanaam jàmm ci barab yépp wëlbati ko yaatal ko ba mu daj fépp waaye wëlbati ko it aar ko ba fu mu dem fu nekk du fa jóge ñett yooyu mooy li nga xam ne mooy combat l'islam di jëkk loolu moo waral mu farataal nit bu nekk boo dajee sa mbokk li ngay njëkk a def boo ko fekkee ci barab bala ngaa waxante ak moom dara wala nga jëflante ak moom dara islam dafay farataal ci ñëw nga nuyu ko nuyoo nag ci islam bokkut ak nuyoo ci nun ci sunu aada nuyoo ci islam mooy nga ne ko assalaamu aleykum yow mii ma fekk fii yàlla na jàmm nekk ci yow waaye yàlla na nekk itam ci sa njaboot gi nga jaboote waaye yàlla na nekk itam ci barab bii nga nekk yàlla na ko fi yàlla saxal lu waral loolu wala doo ko wax assalaamu aleykum donte kenn la kum ji dafa ëmbaale moom ak njabootam ak moom ak ay dëkkandoom ak moom ak barab bi mu nekk ndax bu amee jàmm moom ci jëmmi boppam képp te njabootam amul jàmm du am jàmm bu amee jàmm te ay dëkkandoom amuñu jàmm du am jàmm bu amee jàmm te barab bi mu nekk amul jàmm du am jàmm moo tax assalaamu aleykum ngay wax mu ëmb yooyu yëpp loolu ngay njëkk a wax ak moom ñu tere jullit bi tere goo xam ne sax ñenn ñi àgg na ci sax tere gu taratar ci nga ak si fi barab jàkkaarloo ak nit waxante ak moom lenn wala nga jëflante ak moom lenn lu dangaa jiital nuyu ko ba ku tëdd ki yàlla yónni ci ne ku tàmbalee ak yow ay waxta nuyu sax bul ko wuyu bul ko tontu waaye jëgal itam ki nga xam ne moom la ñu nuyu nuyoo bu mate noonu moom it mu nuyoo bu gën a mat bu ko mënul mu delloo biñ ko jox nuyoo bi gën a mat mooy wa aleykum salaam wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yal na jàmm jii nga ma ñaanal maa ngi lay ñaanal jàmm ju ko ëpp ju ànd ak yërmande yàlla ak barkeelug yàlla maanaam tabbi ci yow law ci yow ba àgg sa njaboot ak lépp loo jaboote loolu tey koo tàmbali rek waxagu leen dara ngeen ubbee loolu kooku ubbi na buntub jàmm kon wan na leen it nag ne nii ngeen ubbee buntub jàmm nag da ngeen a da nga koo fekk si xëy na ngeen war a waxtaan wala ngeen war a seq lu ngeen war a def noonu ngeen ko ubbee jàmm nag noonu la la islaam jox ne la kooku ab joxoñ la bu la islaam jox ci ne la ngeen war a waxtaane lépp da ngeen fexe ba na ngeen continuer ci dynamique bi ngeen tàmbalee dara loo xam ne lu mën a andi fitna wala moo mën a xajamal jàmm ji ngeen ubbi ko na ngeen ko moytandiku ci seeni wax ak seeni jëf loolu lay jàngale ci loola ba tey noonu it moo waral jullit bi boo dendee ak sa mbokku jullit même bu tislee ba sant boromam nga ndokkeel ko ñaanal ko sunu borom dolli yërmandeem dolli ak wéram loolu lépp tey l'islam daf ko indi muy ay yoon yoo xam ne tey yuy rataxal sa diggante ak sa mbokkum jullit ndax sa mbokkum jullit mi nga xam ne yëg na ne jàmm rek nga ko yéene ba lépp loo xam ne lu xew ci yow fi saa sa mu réagir wan la affection bi mu am ci yow muy lim la ëmbal ci cofeel te loolu dara gën cee rëy nga delloo tis li sant sa borom ki nga dela ne la yarhamuka Allahu waaye waaye yàlla na yàlla dolli ci yow yërmande dolli la ak bir loolu dafa neex dafay ci xol waaye naka nooy bu islaam santaane yi ne sa mbokk mi lépp lu ko dal ci
bànneex na nga ko ndokkeel ca loola ñaanal ko mu jikku bu ko yàlla joxee gan muy doom bu ko yàlla wërsëgale nga dem ndokkeel ko ca loola ñaanal ko doom jii kat mag mu te amal ko njariñ amal njariñ boppam amal njariñ diineem yooyu yëpp tey di ay rapport yoo xam ne luñ saxal jàmm la waaye bu fekkee ne itam dafa am tiis wu dal ci biir këram wala ci bopp nga dem massawu ko waaye laxasaayu ànd ak moom yëg-yëg ba jàppale ko ci lépp loo xam ne luy wayefal loola ca moom ba nga xam ne tiis wa lu rëy rëy sax gis bi mu la gis ci peggam day tax mu woyef lool ci moom loolu lépp itam di ubbi ak a yàq ci jàmm waaye noonu mu ubbee yaatal bunti jàmm yooyu itam daf ci boole nag li nga xam ne te mooy la ëpp solo mooy bunt yi nga xam ne wala porox ndoll yi nga xam ne ci la aw ay mën a jaar wala baaxoo jaar ba ñëw lépp mu tëj xam ngeen ne bokk na ci li nga xam ne toujours fu ngeen dégg rek daayu ay takk fa la ci ëpp moom la woon démb ak barki démb nag muy li ñu tudde bordi konte ci wàllu xeet taassub ci wàllu xeet wala bordi konte goo xam ne la ko waral pas-pas la mooy wuute ci wàllu diine wala wàllu idéologie ñaar yooyu fu ngeen fi dégg rek fitna looloo ko waral bu dee bordi konte ci wàllu xeet ci ñii jàpp ne kat ñoo nekk sangi ñii kon ñoo leen war a supérieur ñeneen ñi ci des duñu seen nawle kon nag waruñoo tolloo ak ñoom waruñoo tolloole ak ñoom it li nekk ci pénc mi ci ay xiiwal parce que comme ñooy seen sang duñ seen nawle kon ñoo leen war a tiim bu dee nguur ñoo ko war a yor bu dee barke ñoo ko war a yor bu dee li ñuy séddale it ñoo war a séddu ba doyal ñii doog a séddu parce que duñu seen nawle loolu muy li ñuy wax tafriqul unsuriya la nga daan dégg ca Afrique du Sud ca apartheid ba loolu la woon li xewoon Amérique li fenn fu ci nekk ba tey jii tey li nga gis ci Afrique ci ay réew yu bare bare mu am fa loolu lay waral benn xeet boo xam ne dafa jàpp ne moom mooy mooy superviser ñi ci des ñëpp ku war a falu ci ñoom ci wàllu adduna ci nga war a ñoom la war a bokk ku war a falu ci ñoom ci wàllu diine it pouvoiru diine bi ñoo ko yore ni mu amee ci wàllu adduna ni la war a amee ci wàllu diine ña ca des moom ay sàmba sugum gay la ñuy war a jol diñu leen di war di marginaliser bu ko defee nag loolu mooy jul bu nekk ñooña demee ba gis ne loolu injustice la loolu mooy indi révolte alxuraan nag teel a wax ci loolu yaa ayyuha llazina amanu alxuraan teel a wax ci loolu lu bare yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa naasu la wax yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu waaye inna akramakum inda allahi atqaakum sunu borom nee na dëgg la yéen ñëpp maa leen bind ngeen nekk ay góor ak ay jigéen bàyyi ko nag min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa léegi ngeen nekk ay giir ak i peuple yu wuute ci maanaam physiquement wuute ngeen ñii gudd ñii gàtt lool ñii diggu dóomu ci wàllu deru yaram ñii weex tàll ñii xonq coy ñii xeereer ñii ñuul kenn ku ci nekk itam noonu nga wuute ci ay jëmmit laa la jagleel ci xam-xam ak man-man ak am-amit noonu ngeen ci wuutee mu ne waaye yooyu yëpp nag las di gënee nekkul ci loolu ngëneel li nekkul ci loolu wala ci wuute ci wàllu deru yaram wala wàllu melokaanu yaram
waaye mooy lii seen raison d'être ci kaw suuf ni seen mission en tant que doomu aadama nekk sama xalifa ci kaw suuf loola mooy ka ca gën a góorgóorlu gën caa farlu kooka rek foofa la ñuy natt ak mbaax ak ngëm ci yàlla ku la ca ëpp la rek taxawaay ca sas yuñ ko tobbil ku la gën a góorgóorlu ci bay ko nam ko war a bayee kooku mooy sa sang moo la gën inna akramakum indallahi atqaakum waaye nag li taarafoo jiit dañuy dellawaat ci kaw li taarafoo kenn ku ci nekk ak loo mën a am lu bari mënoo muñ sa morom waaw wala réew yu mag yi muy Amérique ak Europe ak Chine ak xoolal li ñu am li muy bari mais mënuñoo muñ Afrique yi li ñuy am li muy bari am na lu Sénégal gii am ak fii Afrique yi loo xam ne amuñu ko te mënuñu koo ñàkk li ñuy bari le am na lu leen yàlla xaj kon yàlla ne kenn ku nekk ci yéen di ngeen di wuute ci am ak man ak xam-xam kenn ku ci nekk am na lu ma ko xañ lu mënta ñàkk pour péncam defar ab société am wala lu mënta ñàkk pour diineem pour fàggu ëllëgam kenn ku ci nekk mënoo ñàkk sa morom kon nag li taarafu ba bëgg ngeen xamante ba kenn ku nekk la nga mënta ñàkk te sa morom yor ko nga mën a xool jaar ci yoon yi ma la wax nga jaar ca ci wàllu jëflante ak moom ba la nga ca war a am nga am ko ca ngeen weccente mu jox la nga jox ko mu ne moo tax mu wax ne mu ne kon bu dee ci wàllu adduna noonu la mu ne bu dee ci wàllu pas-pas itam sunu borom nee na maa ko bëggee noonu pas-pas danay faral di wutale nit ñi ci wàllu diine ngëm-ngëm kii gëm lii kii gëm laa kii gëm la kenn ku nekk jàpp ne la nga gëm moo gën la sa morom gëm la nga nekk moo gën la sa morom nekk sañ nga ko ndax gëm loola moo la ca bay waaye nag fésal ko fés gu ëpp nag ba ka nekk ca laneen ngay jàmmarloo ak moom di tuutal la mu nekk ak di ko tuutal loolu fu fitna am ci wàllu pas-pas ci wàllu diine loolu moo ko fa andi mu di ñu bëggul ay diine di xeex la xew gis nga fële ca Afrique gay ca féete penku ca diggante jullit ya ak ñeneen ñu dul ay jullit mais gis ngeen itam li xew ci Afrique gi féete sow ca Nigéria ak ci Mali ak ci Burkina Faso ak réew yu du wër ci diggante jullit même sax ak jullit yoo xam ne ñoo bokk diine waaye maanaam ci déggin ci biir diine lañ ay déggin yu néew rek la ñu wuute ba tax mu andi fitna jee nga xam ne tey conséquences yi ñun ñëpp ñoo ngi koy dund alxuraan wax ne waxuma sax ñi ngeen bokkal benn diine waaye ñi ngeen bokkalu diine sax man la soob ma tërale ko noonu loolu wax yonent bi li kullin ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaajan walaw shaa'a rabbuka la ja'alakum ummatan waahida walakin liyabluwakum fiimaa ataakum loolu moo tax mu doxale ko noonu maa xàllal askan yëpp ak xeet yëpp ay yoon ak i ngir kenn ku ci nekk itam am sa dustuur wala saw tërëliin woo xam ne ca ngay atte sa mbiri bopp mooy shiran bi shiratan wa minhaajan la wax am nga sa sari ab bopp boo xam ne ca ngay atte sa mbiri penc ak sa mbiri doxinu adduna ak sa jëflante mu ne loolu nag test la bu ma leen di def pour xam seen capacité ci mën a yanu ndénkaan bii ma leen jox muy xilaafa bi ci boppam mu ne kon nag li am solo mooy ngeen maa la gën maa la man loolu du lu ñuy wax fastabiqul xayraati rek
parce que bi xool xayraat kuy kenn ku nekk na laxasaay góorgóorlu fexe ba bu àggee ci génne résultat lam ma ne moroomam du lu mu koy wax waaye lu mu koy wan loolu mooy mbir mi kenn ku ci nekk góorgóorlu ba fexe ba la nga ma ne sa morom noonu na nga ko wan waaye bul ko wax loolu mu xeex ko ci anam bu yaatoo yaatu nga seet nag tey loolu tey la ca islam santaane suñ ko doxal lu baree bari tey lii am tey ci fitna du am ndax l'islam même bu dee ci jullit ak ku dul jullit xoolal li ci alquran wax qul yaa li mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun comme moom du yàgg ka yàgg ba ma jaamu fekk si leen ci li ngeen nekk di ko jaamu yéen itam wala antum aabiduuna ma a'budu du yàgg ka yàgg ba ngeen fekk si ma ci li ma nekk ndax bañ ngeen ne ngeen du ngeen ma fekk si wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidu ma abattum wala antum aabiduuna ma a'budu kenn ku nekk sax nga fa nga nekk ak te la nga nekk jàpp ne moo la doy kon nag waaye yaa xëyti lakum diinukum waliya diin jàpp leen li ngeen doy te bàyyi ma ci sama liberté ma jàpp ne ma doy loolu man ëj la boo xam ne buñ ko doon doxal ci lépp tey yii am du xew lii am ci biir diine yi diggante diine diine du am waaye li nga xam ne it day andi fitna te moo bari lool ci même ci biir diine l'islam ci diggante jullit yi muy chia yi ak ñuy tuddee ahlu sunna wala ci diggante ahlu sunna wala ñi nga xam ne ñooy tuddee ñi nga xam ne ñooy dund l'islam confrérie ak ñi nga xam ne ñooy dund l'islam bi ñu tuddee ñoom laneen muy salafit wala laneen xeebante gi ci moom ak xeexante gi ak waxante lu ñaaw ak waxante lu bon buñ tënkoon ci mën ajul islam bii ci ki nga wuuteel kon loolu du xew waaye gis nañu ne kat lu baree bari loo xam ne tey mi ngi am ci ay musiba li ko waral muy ci àdduna bi yëpp ci jëlu kii tey askan woo xam ne tey union soviétique ak ñi ñuy xeexal loo rek la askan woo xam ne tey ñoo xam ne tey di ñoo jàpp ne ñoom noblesse bi ñoo ko yor ñoo war a accumuler pouvoir ak lépp di doxale nu ko neex ñeneen ña dem a dem ba mënatu ñoom muñ loolu ñu fipp bu fekkante ne kenn ku nekk bàyyi na sa xel sa morom jàngaleem islam yi du am li nga xam ne it moo am ci wàllu pas-pas muy li ngeen di jéggi ci ay xeex yuy am ci ñoo xam ne dañoo bokkul diine wala ñoo xam ne sax ñoo bokkul diine waaye bokkuñu ay écoles yuy bokk li ciy xew ci ay waxante lu ñaaw ak ci defante ko ba mu andi fitna loolu lépp ñàkk tënku ci njàngum islam la waaye bu ñu tënkoo ci njàngum islam kenn ku nekk da ngay jàpp ci li la doy te li nga xam ne moom la sa moroom jàpp itam nga bàyyi ko ci liberté boobu danañ ci dellu siwaat ci lu gën a yaatu sax ci kanam tuuti ndax alquran wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu min al-ghayy seetal loolu laa ikraha fi diini effectivement mënta nekk nit ki mën nga koo forcer wax loo ko lum bëggutoon a wax mën nga koo forcer def loo ko lum bëggutoon a def ndax yaa ko ëpp doole waaye mënoo koo forcer gëmloo ko ci biir xolam lum bëgg lum la te gëm mënta nekk mu ne ko kon nag soxlawul ngay sonn di jéem a forcer nit leeral leen rek li nga leen war a leeral ci luy dëgg bàyyi leen ak seen liberté ne ko ndax walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an
su ma sooban man yàlla ma forcé ñëpp ñu jaar ci yoon comme nag man mi nga xam ne maa moom yëf yi am sañ-sañu forcé ñëpp te suñ ko bañ a sañ a bañ maa leen bàyyi kenn ku ne ak sa liberté gannaaw bu ma la leeral li gën ci yow tey ak ëllëg bàyyi la sa liberté nga tànn yow itam yamal foofu te bu leen jéem a forcé afa anta tukrihu naasa hattaa yakuunu mu'miniina mënta nekk loolu lépp wax na ko nga xam ne kon l'islam même li ñuy wax jihaad ci l'islam nekkutul jihaad pour forcer nit ñi jihaad bi nga xam ne mooy jihaadu l'islam dëgg-dëgg du jihaad pour forcer nit ñi pour ñu gëm wala dugg ci biir diine islam déedéet jihaad la pour défendre pas-pas bu ñu seetee jihaad yi am yëpp jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñàkk bàyyi nit ñi jullit yi nga xam ne ñoo tànn diine islam ñàkk leen a bàyyi seen liberté ñuy dund seen diine ña ko gëmul dund lañ gëm lu may ñu ne leen du ngeen ko fi wootee yonent bi doo fi wootee l'islam doo fi dundee l'islam attaqué ko bund xataal ko loolu mu jóg nag défendre boppam kon jihaad yi am yëpp pour défendre pas-pas la ak défendre liberté d'expression la waaye du jihaad pour forcer nit ki bu dugg ci biir islam ku ko defit la nga def laneen la waaye déedéet l'islam lim digle mooy leeralal nit ñi ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billatii ahsan booy wooteel ci yar ak teggiin jéem a convaincre nit ñi jaare ko ci seeni xel ak joxal ne ay argument yu leer fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir loolu la wax yonente bi fàttali rek lañ la def loolu waaye waxuñu nga engrais leen waxuñu nga forcer leen waxuñu nga fodong leen waxuñu leen nga di leen gëdd déedéet ud'u ila sabili rabbika bil hikma ak wajaadilhum billatii hiya ahsanu loolu la islam santaane ci woote kon lépp ngir bañ a andi loo xam ne dafa mën a andi fitna ci biir askan bi naka noona ci biir beneen bi nga xam ne itam ci andi aw ay la fu bari rawatina rek ci suñu réew yu néew doole yi muy injustice li ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey tey am réew nga xaaj ko ñaari xaaj am ñoo xam ne tey luñ mën a def ak lu garaaw jaaxul lu rëy dara du leen sa fekk yoon du leen jàpp kañ ko def bu deman ba jaar ci yoon bañ ci itam bu ñu leen dugalan ci biir kaso bi bu ñu leen war a tëj fukki at wala fukki at ak juróom 1 mois sax duñ ko fa am wala sax duñ leen tëj ak am ñoo xam ne nag la gën a tuuti rek bu ñu ko defee yoon dal ci seen kaw muy xajjale am réew ci wàllu yoon boo dee doomi borom barke wala doomi kilifa wala doomi ñañ tudde tabaxa ula wala nga bokk ci yow loo def rek dig na la loo mën a def ci njaaxum kenn du la laal dañ lay épargner boo dee doomi baatoo la nag loo def lu tuuti yow sa adduna tuuti loolu muy injustice boobu islam ba mu ñëwee loolu la njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ma la yónni mooy injustice boobu amoon nga fexe ba dindi ko fépp foo xam ne sa penc la sa njaboot fa nekk nañ fexe ba dund loolu waaw wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adl bu ngeen dee atte da ngeen ko teg ci maandute yaa ayyuha allazina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin yéen jullit yi yéen ñiy atte wax na ko yéen ñi nga xam ne ay avocat ngeen di layal ñiy atte
ak ñeen ñi nga xam ne dañ leen a jël comme ay témoins ngeen di seede ñu ñuy atte yéen ñëpp na ngeen jël dëgg teg ci seen kanam waaye atte naka sudul noonu ak seede naka sudul noonu bari ana lu yàq pénc andi fa fitna te loolu moo ko waral ndax da ngay dem ba jox dëgg koo xam ne amul dëgg ña ca des rewal mu ne kon nag yow avocat bi yow kiy seede yow kiy atte donte sa baay ngay atte sa ñaari waajur wala say propre frère say rakk wala say mag wala say nijaay wala say bàjjen ak sa ndeyu ndeyu lu metti metti rek waxal lay dëgg loolu ñu gis nag tey fa tabaarakallah tey sunu réew yi yëpp tey lu baree bari lu fiy indi fitna ay geraw ay révolte ay manifestation yoo xam ne dañuy lakk lu dul jeex ci loo xam ne tey taal lu dul jeex ci loo xam ne yàq lu dul jeex ci alal faat ay bakkan lu ci baree bari lu ko waral injustice kon l'islam moo tax mu wax ne nañu góorgóorlu ci loolu na ñëpp góorgóorlu ba réew mu nekk na fa justice am mais justice bu jaarul yoon di jàng lu am ci fitna ci àdduna bi yëpp la ci ëpp moo ko andi kon loolu islam wax ca lam ca wax dem ba wax lu am solo loo xam ne tey am na aada joo xam ne dafa aman ci arab bi yaatu woon ko lool am fii itam sunu xeet yi nekk fii ci biir Afrique ba ci biir Sénégal mooy képp koo xam ne daal digganteem ak say bokk naqare woon na démb ak bërki démb ba ay bokkam defal nañu lu ñaaw lu bon say bokk loola da nga koy nar denc daas fa naanal fas yéene waxtu woo leen jekkoo rek fayu donte ñooñe ay génération la sax muy li ñuy tudde saaru ci arab waaye aman nay ci sunu giir yi nekk fii damay bañ a tudd waaye am na giir yu bare bari fii ci Afrique ba ci biir Sénégal yoo xam ne fayantoo tey noonoo képp koo xam ne famille boo xam ne dañoo seeni maam ak seeni maamaat dañoo noonoonte woon ba defante woon lu ñaaw ab xeex masana jaar seen diggante ba kenn ci mën a wax ne diw lii maamam moo rey sama maam wala sama maam moo rey maamam wala baayam loolu dañ koy denc di ko donnante ku jekku rek kañ mujj a jekku moom bu ak ay sëtam wala ay sëtaatam jekkoo it donte ñeey faatu nañ bu yàgg ba fàtte loolee dañuy dem fayu biñ nekkee Égypte luy déene am na koo xam ne man ak moom ak Abdou Samad doomi Abdoul Basit benn bi jàng noo bokkan benn ban bu ñu daan toog bi mu demee ba jàng ba ñu am suñu licence ba àggal moom ba mu àggee këram ca guddi ga lañ ko rey te ki ko rey dafay fayu loo xam ne kiñ ko def diggam ak moom sax ab génération daanaka jaar na fa mat xaw naa jege téeméeri at waaye ña nga doon seet rek gis nañ ñu bari ñuñ mën a fay waaye dañoo nañ bàyyi ba am koo xam ne yaakaar la ci ñoom mooy seen yaakaar ci ci famille bi ak askan wi bu màggee tekkee rek ñu rey ko dañu yàggut alquran wax ci loolu wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli alquran wax ci loolu wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu kunu qawwaamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin mooy boobu ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu li taqwa wane ne ay conflit ak règlement de compte kenn du ko doonante ëpp naa def nañ ko bàyyi ak ña dem ñaana leen yàlla jéggal leen te nun ñi fi def ñu jéem a defaroo fàtte la weesu woon yooyu yëpp nag muy boo nekkee doomu baadoola ñu marginalisé la boo nekkee doomi buur noonu boo nekkee minorité
ci am réew ñu marginaliser la boo nekkee minorité ci ab roq ñu marginaliser la loolu dafa nekk loo xam ne dafa yàgg andi fitna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jàngale ci lu am solo. am na benn bis boo xam ne dafa am kenn ci jullit yi ku am nattu ba sàcc ci mbubbum jàmbur dem ci kër benn juif dénk ko ne ko dencal ma sama mbubb mi juif yoom xamu ci dara jàpp na ne mbubbam la rek moom ko dénk. ah ñuy topp di topp ba fekk buuma ci kër juif ñu ne ah sàcc mu ne dañ ma ko dénk de ku la ko dénk mu ne diw wala bu dib jullit bee sàcc ñoo war a dagg loxo la ñuy war koy yar dañ xëyma daal buuma su fekkee ne àgg na fu ñu war a daggee loxo. ah bi loolu amee am ñoo xam ne dañoo bëgg a def daal yëf yi ci doomu aadama ci kaw ne daal gàcce la daal lislaam ñu ne ñëw dafa jëw di jàngale ak njub ak sell ñu ñëw fii ci Madina gàddaay ñëw fi ñu bari ñëw fekk si lu ci lool te ñii ay xërëm lañ doon jaamu ñii nekkan sax ay juif nekkan laneen et ñu xëy kenn ci ñun def loo xam ne tey lu garaaw a garaaw daal et ba noppi nag ci ëttub nag ab noon muy ab juif loolu ëpp naa bàyyi bëgg a wane rek ne daal nañ ko nëppal pour jël tuuba ji teg ko kiñ fekk càcc gi ci biir loxoom wala ñun bëgg ne ko complice que wala yaa ko farak yooyu biñ ci nekkee di jéem a convaincre yonente bi wan ne ko kat moom kat daa bëgg a tuumaal kee waaye ay la yéen moom lañ fekk ci moom yëpp yëg nangam te fekk na loolu am ba yonente bi nekk di am xel yaar ci jaaxle ci loolu alxuraan wàcc ne ko inna anzalna ilayka alkitab bil haqqi li tahkuma bayna nas bima araka allah wala takun lil qa'ilina qasima ñii buñ la dugal ci seen conneries yii ak complot yi ñu bëgg a def yabal ngir nga atte nit ñi ak fu mu mën a dale ñii li ñuy wax ay tappale képp la sa mbokk yii kii bokk sa njaboot moo nekkul ci dëgg nañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale kii yoonam ne seetal loolu tey bu doon tabarfakal la boo doon ne booy borom barke wala lu mel noonu day jeex na dañuy nëppal rek ka nga xam ne moom mooy way néew di doole ji mooy nekk victime loolu lépp nag di loo xam ne lislaam daf koo fagguwal waaye bi mu fàggoo yi yëpp teewut mu xam ne doomu aadama rek la jël na kon matuwaay yi war a am yëpp doomu aadama rek la fokk ak matadi di ko dal muy juum moo tax mu waxaat ne innamal mu'minuna ixwa kon nag fa aslihu bayna axawaykum allahu akbar muy lu am solo loo xam ne malheureusement ñàkk ko bàyyi xel ak ñàkk gooy jox yitte moo waral lu bare luy xew ci suñ pénc yii ak ci suñ famille yii ak ci suñ kër yi di xew sunu borom nee na yéen jullit yi ay mbokk ngeen kon nag bu leen seetaan mukk yàqu-yàqu di am ci seen biir te jógu leen laxasaayu defar ko wala gàttalu ko mooy islaahu zaatil bayn mooy médiation sociale tey malheureusement da ngay fokk ñaari xarit yoo xam ne wala ñaari bokk yoo xam ne ñoo bokk lépp ñoo bokk benn baay benn way jur ñoo ko bokk ndeysaan muy benn famille mais seytaane dugg seen biir au lieu ay nit jóg sol seenu dàll dox ba génn seytaane sax dañ leen di mel ni dañuy ndokk loola
ak di ko bànneexoo jiw de moom léegi digga mu bokk ya moom de doy na waar moom day bu dee ab xalifa wala ku mag ca kër ga moom day digga mag rakk yi moom neexatul moom parce que de war nañ ko gannaaw rakk yi def nañ nii def nañ laa def moom day foog ne léegi moom duñ laalee kenn ku nekk di taw yi ña war a jóg sol seenu dal ñooy jóg di ko tasaare ak di ko bu dee nit ak wëlëre boo xam ne ñoo àndan seq lu nekk ci lu baax doon ko jëflante ba saytaane jaar seen diggante au lieu nit yi jóg sol seen aw dàll dox ko kenn ku nekk day reeteet ak a taw yi diw ak diw de yii moom ñooñu day seen duñ léegi def duñ laa leen seeti fi mu ne de ay noonu lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk gars yi nangam kenn ku ci nekk loolu bokk na ci lu nëxal penc ñu loolu la te sunu borom subhanahu loolu joxe na ci ay bindu yu yaatoo yaatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yëpp wa in taifataani min al muminina tatadu fa aslihu baynahuma fa in baxat ixdaahuma ala al oxra fa qaatilu lati tabagi xatta tafiya ila amrillah nee na fu ngeen fekkee ñaari kuréel wala ñaari bokk yoo xam ne ci jullit yi saytaane jaar na seen diggante jóg leen laxasaayu di dox ak a wax ba saytaane soo koy génn seen diggante jóg leen pour jéem leen a jubale bu amee koo xam ne kat daa lank nag ne du leen fekk si yéen di dal leen ci kawam da ko pour ci dëgg firiwaat ko daa ne unzur axaaka zaliman aw masluma sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbale buñ ko tooñee na nga ko dimbale ñu ne ko yaa rasulallah ki tooñ ki ñu tooñ moom man xam nañu liñ koy dimbale waaye ki tooñ daal lañ ko mut mës koy dimbale mu ne leen ki tooñ ki ñu tooñ liñ koy dimbalee ma dolli leen ci li ngeen xaman mooy dimbale ko ba mu jot ak xam ca kam ko seqal ñu ne ko waaw loolu day ki tooñ nag ñu ne ko ngeen dimbale ko ci teel koo xamal ne bul sori ci mbir mi yaa nekkul ci dëgg lan nga koy dimbale bu leen wóoree ne moo tooñ nee leen ko bul sori ci mbir mi yaa nekkul ci dëgg bul ci wutante avocat bul ci wutante lenn dajaleel li nga am ci as tuut nu ànd ak yow dem ci ki nga tooñ dajale ay bokkam ne ko ay la yéwén kii la tooñ nangu na ne mooy la tooñ ñu ngi lay jéggulu lillahi mu jeex loolu nga koy dimbalee mu jeex fi mais boo ko dimbalee ci wutloo ko avocat fayloo ko mu ñu layal ko ba mu ne ba mel ni tooñu tit loolu fii ci àdduna la yam waaye bu yamal xiyaamee kat boog digganteem ak boromam kon nag teel leen koo dimbali fii yooyu yëpp tey di yoo xam ne lislaam daf ko indi ci lu leer beneen fa ca des ci moom dama sëñ Seexu naa daan wax naa sa aaye bi bu nekkaat bitim rek wala tastawil hasanatu wala sayyi'a ndeysaan mu ne li fi egsigu ci sa aaye bi xam nga subhanahu dafa wax ne xam nga règle générale mooy wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha l'islam dafa maandu nit ki nga xam ne daf laa def naka sudul noonu def la lu bon lu ñaaw am nga sañ-sañu delloo ko lam la def fayu tam bañ a ëpp bañ a yiis kooku mooy règle générale bi wa jasaa'u sayyi'atun misluha waaye wa man afaaja waaye nag wala tastawi hasanatu wala sayyi'a nit ki def la lu bon lu ñaaw wax la lu bon lu ñaaw nga ne ko dooma ko dàq am na ñàkki teggin bu toll ni jàkkaarloo ak yow summi tubéyam jàkkaarloo ak yow ngir wan la ak ñàkki teggin nga dumóoyu ne subhanallah jël say loxo dar ci sa bët wan ko gannaaw yëmut ak yow nga summi sa tubéy wan ko gannaaw wan ko kanam bu gis nga wëlbati ko wan koy gannaaw ne ko da nga maa benn anam nga wa man dama lay njaay xool leen mooy li nga ma def moom laa lay delloo ba wis la alxuraan nee na yëmu tëg nit ki def la lu bon wala mu wax la lu bon nga bàyyi ko ak yàlla jéggal ko wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a
comme nag nee na da ngay tànn lu man yàlla naa la idfa' billatii hiya ahsan. bul fayantoo lu bon bul fayantoo lu ñaaw bul nangu nit ki am bonam di la ko wàll. xam nga nit ki wax la wax jënd sa gémmiñ ji lu ñaaw ami woon habitude def ci sa cër yi lu ñaaw am koo xam ne dafa wàcc aw yoon ba def la ko xam nga soo ko delloo su la saagaa nga saaga ko rek mosoo saaga de waaye saagaloo nañ la tey mosoo wax nit ki lu ñaaw dégg na lu ñaaw lu génn ci sa gémmiñ mosoo koo def nit gis nañ nga def ko tey lislaam ne la tey bàyyi ko bañ koo topp ca loola te féeteeg man yàlla nee na moo gën idfa' billatii hiya ahsan fa iza llatii baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamiim. ba nga xam ne même ki nga xam ne sax saf noona boo xam ne saa yu xëyee lu bon lay wax ci yow fu mu wéete di yàq sab der ak di ko def nee na yow boo ko gisee melal ni yow kii sab soppee ka annahu waliyyun hamiim. nang bul feeñal loola ci sa nuyoo bul feeñal loola sa jàmm te na nga koy yamale ak ñi nga xam ne say xarit yi sopp di wax ci yow lu baax. alxuraan nag bii bind laa jox mooy makaarimul axlaaq waaye alxuraan ñëw nag ne bind la nag man maa ko joxe waaye man mi ko joxe sax xam naa ne wa maa yulaqqaahaa illaa llaziina sabaru. bind la boo xam ne képp koo xam ne defuma ci yow nga mën a muñ yaatu dënn di jëlale ak a jéggale loolu doo ko man waaw loolu moom cërub ñi mën a muñ rek la waaye ñi mënta muñ moom dañuy wax ngàtt geen gàttaati geen a koy fay. man lu ma waay wax rek ma delloo la ko lu ma waay def man du ma épargner kenn waaw man lu ma waay wax ma delloo la ko lu ma waay def ma delloo la ko alxuraan nag nee na loolu moom ku bëgg a nekk sang bu tiim ñëpp doo def noonu. wa maa yulaqqaahaa illaa llaziina sabaru ku yaatu dënn moo mën a muñ moo mën di jéggale waaye nag wa maa yulaqqaahaa illaa zuu hazzin aziim. waaye ku ngeen ci gis mu am cër ci yàlla bu ko ñëpp ñeewee am wàccuwaay ci bindeef yi bu kenn amut sunu borom subhaanahu wa taala lii la ko may lii mooy la ci jiitu muy jéggale ak jëlale ak bañ a fayantoo. kon ñu gis ne kon l'islam dafa établir jàmm ci biir société même ki nga bokkul diine sax muy ab juif wala muy ab chrétien ngeen dëkk ci benn quartier ca Grand Dakar wala fii ci Mbacké Bawol wala ci Njaaréem alxuraan dalaa wax ne bu dee ci wàllu pas-pas moom kenn ku nekk mën naa jàpp ci la mu gëm di ko doxal war maal moromam maandu ca am maa nag li aju ci li ngeen bokk nag muy li defar seen pays di ko yéwénal loola moom alxuraan dafa wax ne aayow ma leen ngeen jëflante ca la nga ca mënta ñàkk tam yor ko noo mën a def ba jot ca waaye lam ca mënta ñàkk te nga yor koy loo ko ca mën a jàppale nga jàppale ko ngeen ànd ci àdduna ak luy defar seen pays ngeen solidarité la yanhaakumu llaahu ani llaziina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruuhum albirru mooy ëmb lépp luy mbaax lay seen birru demal ca lay seen birru albirru moo ëmb lépp lu baax mu ne la ngeen jëflante ci njëkk ak teraanga ci wàllu adduna loolu ayew ñu leen moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay dégg ñu naan mbubbam mam tayle woon sax ci kër yahud ba kon ma nga doon jëflante ak ñoom ci njëkk ak teraanga ba yahud bi néew yahud bi rombee mu daal di jóg ñu ne ko xanaa xamoon ne kii ab yahud la mu ne xanaa du doomu aadama kon loolu dafa nekk lu am solo su ko defee nag ay am benn aaya boo xam ne ñëpp la tënk buñ ca sukk woon rek juyoo ci wàllu pas-pas ak ci wàllu diine duna jawale muy wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi xoolal subhaanahu wa taala ni mu màggee bindu ñun ñëpp digal ñu jaamu ko yabal ab yonenti muy ndaw lu ñëw établir niñ ko war a jaamu ay nit lank bàyyi fa yàlla dem di jaamu ay doj ñenn ñi di jaamu sawara ñenn ñi jaamu ay nag ñenn ñi jaamu am ndox ñenn ñi ku nekk di jaamu ay caaxaan
xoolal teewul yàlla daa wax ne donte lee bàyyi nañ ma fi man mi war a jaamu dem di jaamu ay doj ak i sawara ak i ndox ak i xar ak i bëy ak i nag bu mu tax nag ngeen di leen sabooteel ak a sikkalal loore ñuy jaamu wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yusubbu llaaha adwan bi ghayri ilm ndax bu ngeen ko defee ubbil ngeen ma bunt loolu mën nañ ko indi rek ci loo xam ne ñun dund nañu ko xam ngeen ne ñun ñii ñëpp diggante juróomi at yii réseaux sociaux yi li ngeen ci dégg ñi di ko yëkkati ci ay kàddu di ko teg ci suñu kilifa yu tedd yi ñu amul lu may moom kenn da ko mas a dégg li ngay ubbi YouTube wala Facebook wala nga ubbi foo ubbi rek sa appareil jël sa kilifa ñu exposé ko ci façon bu ñaaw di teg ci ay kàddu yoo xam ne kenn xalaatutoon nañ nit ñeme na koo def mu nekk lu banal mais sabab sa la ci ëpp réaction la mooy koo xeebal la mu yor mu xeebal la nga am alxuraan ko wax comme yàlla mi bind ñëpp moom lañu épargné wul yàlla ne bu ngeen ma bañee bu ngeen bañee ku ma saaga man yàlla bu leen saaga yàlla yi jàmbur yi ndax loolu te ay bant lañ bu ngeen leen sikkalee wax leen lu bon man mii la ñuy dal ci sama kaw kon nag loo bëggul ku ko teg sa kilifa bëggoo ku ko def sa kilifa bu ko teg kilifa jàmbur ak lu kilifa nga xeebu bu ci sa yoon nekk bul ko xeebal ñu gis ne kon yooyu mat a bàyyi xel la lu bari ci ay luy xew suñu réew mi fa tabaarakallaahu jàmm dafay amal bu baax a baax Seyxul Xadiim danañ ci ñëw ci am njàngaleem loolu yëpp tey di ay fitna yoo xam ne kon lislaam ay buntu la yoo xam ne yoo mën a indi aw ay yoo xam ne lislaam kon suñ seexu naa fang na ko kon ñu gis ne kon islaam ubbi na mboolem buntu yi nga xam ne tey mooy mën a indi jàmm ci barab di ko fa yaatal waaye di ko fa saxal waaye mboolem lu mën a indi fitna itam te daw effectivement fi ne mooy indi fitna ci yooyu yëpp it islaam wutal na ko ay saafara wutal ko ay garde-fou ak nuñ koy fege ba du yegsi léegi nag boo agsee ci ki nga xam ne kon moo waral moo ñëw nag pour delloo siwaat loolu yi ndax lii moo nekkan man ajul islam ñu dem ba wàcc ko Seexul Xadiim ñëw ne diinun si waa islam i laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi yu jadi kon delloo si yeesal gi mooy lan lañ doon dund démb ak bërki démb tam baax tañ waral ko gannaaw loola Seexul Xadiim ne naa ko delloo siwaat loolu moo waral ci wàllu jàmm Seexul Xadiim moom bi mu ñëwee wax naa ko ci États-Unis ci benn conférence bi ñu doon def ci Nations Unies ma ne leen ay Martin Luther King ak ay Gandhi ak ñooñu ñëpp tey li leen wóotale ak Seexul Xadiim ñu ci bare bare seen non violence bi ñuy wax ab situation moo ko dicté mooy dañoo dem ba àgg ca ñàkk pexe am ci ñoo xam ne donte lee ñoom ay non violence lañu seeni njaboot nekk ñu ay non violence Seexul Xadiim nag li ñuy wax maanaa jàmm ci boppam muy non violence ak lépp tege ci jàmm dafa nekk principe boo xam ne daf ko inscrire dès le début mu bokk ci li nga xam ne dafa nekk asaas nekk mëbda ci aw yoonam toogul ba ab situation wala ñàkk pexe mu ne naa lii fi sës naa ko def déedéet daa jóg dara xewagut kenn bundu xataalu ko kenn akku ko kenn menacé ko kenn def ko dara mu jàkkaarloo ak boromam ne ko aska salatin la tazul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil waaye nag bila aydan aw ëllëg seetal loolu yaa wax jaarale ko ci làmmiñu ki nga yónni ci nun ne gannaaw bu ki nga yónni ci nun di yonent bi laqoo doo yónniwaat kaneen waaye nag njagam li daan xew ba ñuy yónni moom du fi jóg
muy ay yàqu-yàq ak i mbon yu ñu war a saafara war koo defar te beneen yonent bi ñëw yaa wax ne yàpp as fii rax si kulli mi atin mu jaddi comme yonent moo na ko jot li jële ko ci yow ina laa yàpp asu fii rax si kulli mi atin mu jaddi téeméeri at yu nekk dana yebal ku ñëw yor mission bi yonente yi yoral pour yeesalaat maa ngi ñaan jamono la daan xew ba loolu di am accident jamono ju yàqu nit ñi wan gannaaw njàngaleem rasulullah kon nag wëbbi yee jaddi bi sa biir maa ngi ñaan nga désigné ma nommé ma nekk kooku nekk mu jaddi bi waaye nag bilaa idan loo xam ne du jur hostilité nag non maanaam yeesal la goo xam ne du jur ak noonoo sama diggante ak ñi ma ko seqal ci réew mi ak ci bitim réew ak ci pénc bi aw alami du jurit aw métit waaye bii di ayaal yi waaye bi laa bukkaay njaboot gi nañ jubbantiku aw sirata mustaqim waaye bu rongoñ tuuru ngir ku ñu rey baayam wala ndeyam wala yaayam ci ab xare déedéet xare loolu bi xani naa lin jinaan an ghazwatin wa an hawaan maa ngi ñaan nga defal ma loo xam ne moo gën jaddu ngànnaay di xeex ak xeexu xeex boo xam ne ndaw yu toll ci jàng ñooy dem ca kaaye di reyante ndaw yu toll ci liggéey pour defar askan wi pour defar société bi suqali réew mi ñooy dem di reyante ji te ku ñuy rey doomi réew mi nga xam ne suñ ko fi bàyyee ma naxanteeg moom mën naa dem bu wuy si ma dëkk ab jub lu ñuy yàq lu réew mi tabaxan maa ngi ñaan bi i xani naa lim dina naan ghazwati defal ma lu gën xeex waaye nag waan xëwaan waaye it nag ma musali ci loo xam ne daanaka nag xeex a ko tane muy xëwaan muy nomb lu ma wër te nomb bu ma xeex de waaye nag la teema xeexit bu mu doon nangu lu ma wër te nangu loolu kooku loolu la inscrire ci biir kii gis nga ko biñ ko provoqué lu nekk ñu def ko imaginel xam nga lu gën a yéeme xam nga sëriñ bi mën naa nekk foofu sëriñ Cheikhouna sëriñ bi mën naa nekk foofu ngir ñu ne dimension booba mais li yéeme tey lu bëree bëri sax gëstukat yi damay jàpp ne duñ ci bàyyi xel xoolal Cheikhul Khadim condition yi ñu ko jëlee fii ci biir réew mi ci jamono yoo xam ne nangami téeméeri seex yoo xam ne kenn ku nekk ay junni ci ay mbooloo ñoo la topp te sëriñ bi ci boppam fa mu toll woon ci yow ñu xëy ci ak tooñaange bu rëy rek maanaam def ko niñ ko def te ñi ko def di ay noon yoo xam ne minorité lañ ci biir réew mi tubaab yi boobu minorité lañ ci biir réew mi commandant de cercle boo dem bu ne muy bu Njaaréem bu Tiwaawan bu Cees kenn fu nekk gën gaa bari juróomi nit ñoo fay nekk lu war nangami junniy taalibe wër leen mën a xëy rek maanaam mer jàppale rek ñu xëy ne suñ sang bee ñu def ne daal ñi ko def mën a xëy xëpp foofa pétrole xëy taal ko wala ñu mën a xëy rek toog ci seen pénc da nga daan toog fii ci seen pénc fii ci ku mel ni Touba ku mel ni ci Mbàkke Kajoor ku mel ni Mbàkke Bool ab tubaab romb ànd ak soxnaam gàddu kitalam yor kilootam jaar foofu ne day rëbbi taxaw laaj ndox remplir ab oto mën nañ koo rey foofu suul ko mais imagine la juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer yi sëñ bi génn kenn mun laa wax muy noon bi ak soppe bi benn incident boo xam ne am na diggante benn taalibe Sëriñ Tuubaa ak noonu yi ko yóbbu woon ñu ne rey nañu tubaab wala dóor nañ ko wala def xoolal loolu lu yéemee noonu ak léegi tey li xew lu xew ñu ci xoolal kon sëñ bi yëmul ci maanaam yar nit yi ci dund jàmm waaye jëmmi boppam moom woote jàmm waaye dafa yar ay njaboot tamit ci ñu dund jàmm xoolal la xewoon làmbaay bisub keroog la tooñ te na kalaame seexi bool ngir bëgg a fay lislaam yi keroog da leen a woo ci péncam làmbaay naa leen daanaa leen tàggalee ki laxasaay di boole dóor ak yeew amul jàmm di bocc ci ay gobar di feeñal dàmm di boole dóor ak yeew amul far jàmm lu ci nekk def na ko violence bu nekk def nañu ko mais kenn riposte ci loolu tey di loo xam ne lu rëy la
loo xam ne tey nga gis bi mu demee ba dellu siwaat liggéey bi mu rëy commencé installé fii ci Daaru Marnaan ñu xëy defaat suuma yi xëy andi fi ay chars de combat ak lu nekk pour provoquer ko rek parce que boobu Bamba ji toll na koo xam ne bu ñuy jihaatan dana métti ñor nañ waaye loolu lépp teewul rek gis nga ko ca bañ demee ba nara kii kër gi tam xam ne bu bàyyee taalibe yi noonu dafa digal taalibe yépp ñu génn kër gi bi ñu waree ñëw mu commencé moom yaa maalikal mulki bi yaa maalikal mulki xut ummatal mustafa yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara seetal ma ku lay def loola yow nga di ko ñaanal yërmande ak mucc jël ab leetaram axrajtumuni yaa jumlatan qad tallatoo bi dalaali in man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi annani la mujaahid génne ngeen ma ne jàpp ne damaa yoraat ay ngànnaay bëgg a kii te loolu lépp ay tuuma la idi ujaahidu waaye nag gën a woo loolu yoonu du xam damay jihaad waaye la ma waxan du ma ca deltu gannaaw wa bii jaddidi sabil bi laa idan joojee du ma ca deltu gannaaw inni ujaahidu waaye bil ulumi ci taxawal ay daara samp ñu fay jàngale ñuy jàngal nit ñi bañ xam li ñu war a xam wëlbatiku di leen yar bañ mel ni ñu war a mel ba nekk ay modèle ci seen société ci wàllu xam-xam ci wàllu jub ci wàllu liggéey loolu laa bëgg fexe ba tabax ay nit ñoo xam ne réew mu ñu nekk mu ne fu économie réew ma àgg ñoo ko fa àggale fu njàngum alxuraan ma àgg ñoo ko fa àggale fu tasaaroo diine ga àgg ña jiitu ci ñoo ko fa àggale la loolu laay tabax man inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqa ulum bi mooy xam-xam bi tuqaa bi mooy tarbiya bi mooy boole tarbiya jàngal nit ñi bañ xam liñ war a xam waaye yar leen bañ war a mel liñ war a mel amal njëriñ seen diine amal njëriñ seenu pays décrire ay ngànnaayam da ngeen ne am naa ay kanu am naa ay bomb am naa ko waaye lan mooy samay jaasi say fii la si yàq yu tulaa man tallahu tawxiiduhu wal ilaahul waahid xam-xamu tawxiid bi jiitu lépp mooy sama jaasi waaye lu may def nag kalaa koy def lan mooy samay bomb ne ngeen am nay ba am naa ko mais wa ma daa fi i laati bi an fil ida wa bi a yufaariqu ni anidul xaasilu zikrul akim uhkimat ayatu mi man yu sax ma yuridul maari samay bomb mooy alquranul karim waaye ak efficace ci lay sukkandiku ba barab yi ngeen fi tabax danaa leen ci dàqe génn leen ngeen génn ci jàmm ak salaam ma dugal fa ñoo xam ne buñ jaamuwul yàlla du yàqal ku jaamu yàlla tey ñan ñoo yar fi ñu nekk léegi ba ma daa fii laati bi an fii la wax ayda wa bi ay yu faariqu ni adidul xaasiru danañ teqali ko ak ñun delluwaat fañ bàyyi ko woon bàyyi nu fi tey yaa ngi dégg bu ñu waxee ne tey ñaar rakkay ndar ya tey fañ doon defee loola tey ay gouverneur yu nekk taalibi sëriñ bi wala ñoo xam ne buñ nekkul taalibi sëriñ bi it ñooy taxaw laxasaayu ànd ak taalibi sëriñ bi di leen jàppale pour célébrer victoire bu sëriñ loolee mu doon wax lépp tey gis nañ ko tey li mu jur tey ci ay ndam loolu la doon ñaan et loolu moo waral ba mu demee gànnaar fekk fa coow lu rëy a rëy ñoo xam ne dañoo ne sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi di sëti gaa yu baax ci ay masala yu ndaw ñu nekk ca mel ni xaj ak muus di rayante guddi ak bëccëg di saagaante guddi ak bëccëg ci ay borom yi xam-xam ba ñëwee dégg ne kat kii kat am nañ gan gu rëy goo xam ne xam-xamu nit yemut ci xam-xamu charia rek waaye ak charia la boole ak baatin bu mat sëkk waaye naar ñoom ci zaahir si lañ lay njëkk ci ba àggal ñu ñëw indi ko ay masaa'il yu bare bari ci yoo xam ne dañ caa aman ay wuute yu ci nekk ñu nekk mu gindi leen ca ba àggal waaye nag bind nag loo xam ne tey wax dëgg yàlla dustoor la boo xam ne ñun ñëpp muy waa gànnaar yaag waa Sénégal ak waa Arabie Saoudi yaag ñëpp buñ ci tënk woon maanaa jàmm rek mooy am ci biir askan wi ak ci biir jullit yi mooy dafa wax ne al ulama al muwahhiduna loolu bind jox leen xumaatu sharia xumaatun li sharia al mutahara
waaye wal axtaab al muxlisuuna al muxarrabuuna daabuuna an il xaqiqa al munawwara boobu dafa fekkan ñi nga xam ne ñooy ulama u sariya nga xam ne ñoom sariya bi rek la fiq bi waaw ñoom moom daal julli juróom weeru koor génne asaka fiq yi atte ñoom nit fiq lañ mutasawifoon yi aw fee kenn ku nekk sa langue kenn ku nekk di contre sa morom ñu mel ni dañoo bokkul lu ñuy défendre ñii di défendre aqiqa ñii di défendre sariya kenn ku ci nekk jàppoo leen complémentarité nga nekk sa bopp tool bi benn la parce que iman la islam ihsan la kii mi ngi ci toolu iman ak islam kii mi ngi toolu ihsan kon lépp benn tool bee waaye ñu teqali ko kenn ku nekk mel ni da ngaa bokkul sëñ bi nag andil leen lii ne leen ñi nga xam ne mooy al ulama al muwahiduuna ngay nga xam ne ñoom ñoo xam-xamu tawhid ak xam-xamu sharia la ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy aar sharia muy toolum yàlla bi waaye wal axtaab al muxlisuuna al muqarrabuuna azaabuuna al aqiqa ñoom ñoo koy aar ci li ko mën a yàq ci biir ñii ñoo koy aar ci li ko mën a yàq ci kaw ñii ñoo koy aar ci li ko mën a yàq ci biir parce que julli gi tey su fekkee ne jóg naa fii ñu nodd tisbaar ma daal di julli ñeenti rakka yoo xam ne tey jullee naa ko niñ ko war a jullee ñaar rakk yu njëkk yi jàng naa Fatiha ak saar toog taaye jógaat jàngwaat Fatiha ak noppi sëlmal ci wàllu sariya am naa julli mais aqiqa bi nag day xool man ndax bi may julli concentration bi ma war a def ci julli gi sellal sama xol wékk sama xol ci yàlla def naa ko war a dee bu fekkee loolu amul allaziina an salaatim saahuna allaziina yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uuna fa waylun moo ci jiitu kon Sëriñ Tuubaa ne leen aqiqa bi ci boppam ñii nekk ci ulama u aqiqa ulama u sari ak ñoom ñëpp complémentarité moo war a am seen diggante mu wax ne fa ixtiraamul jamii li wajhi llaahi muta'ayyin ñoom ñëpp nag respecté leen jox leen ab cër kooku waru gar la waaye mu teg te nag ne wa tahaabub soppante baynal ulama rahmatullahi alayhim xayaatu sharia soppante jullit yi kenn ku nekk sa bopp gënal la sa morom mooy dundal sharia ci boppam mu ne waxtilaafu nag fil masail taallumun wa taalimun wuute guñ wuute ci yenn masala kii gisee nii kii gisee ne kooku am njàng akum njàngale la waaye laa adaawa wala taxasub wata jur ak noono wala ak mbañanti seen biir seetal loolu kon wane na ne ki nga wuuteel ci biiru masala kooku am njàng ak njàngale la boo xam ne day gën a yaatal mais wërta jur ak noono léegi nag tey li yàq pénc mi saagante bi am ci réseaux sociaux yi ak weddante gi ak defante gi lu bon mooy wuute ci ay masala kii ne maa nekk ci dëgg kii ne nekkuma ci dëgg kenn ku nekk di wax sa morom lu bon sëriñ bi nag wax ne loolu day dundal sariya di ko yaatal kon nag li ñu war a dund mooy li mu jàngale tey te léegi programme la boo xam ne ba ko sëñ bi jàngale du tey waaye tey boo demee tey ñi bëgg a ànd yëpp moom la ñu ànd muy taawun alama tafoo wa tasaamu fii maxtalam mooy li nga xam ne ñoo ci bokk te wuute ñu ci ñu dimbalante ci masala yu ndaw ndawaan yu sew sewaan yi nga xam ne ay détails la wuute nañ ci kenn ku nekk tollaree ci sa morom nongul ci sa morom loolu bu amee rek penc mi day yaatu waaye bu fekkee ne kenn ku nekk da nga ne li ma nekkay dëgg la koy nekk ay caaxaan la ñii ci biddaa lañ nekk ñii ci kufru lañ nekk kenn ku nekk di weddi sa morom di tuumaal sa morom ci ak kéefër ak weddi ak biddaa ak caaxaan loolu mënta defar penc te loolu mësta am même ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seexul Xadiim jàngale makaarimul axlaaq loo xam ne buñ ko toppan lii am ci réseaux sociaux yi du am wasbir ala sabbi wala tujib ahad xoolal baat boobu sëriñ Cheikh Omar wasbir sabbi wala tujib ahad réseaux sociaux yi lu ko feesal sëñ bi nee na kalay ŋàññi ak di la xas nee na muñal wan ko gannaaw wala tujib te bul ko jéem a tontu loolu mooy njàngaleem sëriñ bi de kalay bind ci biir réseaux sociaux di la xas ak a wax lu ñaaw ak a sànni ay kàddu Seexul Xadiim nee na muñ ko wan ko gannaaw wala tujib ahad bul ko tontu mu ne waxoon kama xaalal adibu wala xadd nee na benn adibu sufi bu mag ndeysaan dafa romb ab noonam bu koy sànni ay bu yàkkamti lool mu tolloo ak moom ba mu sànni ci ay nopp yi kàddu yu ñaaw
ne mu sànni ci ay kàddu yu ñaaw nee na waa ji baax moom romb ko mel séenati mel ni ku dégg kii den nag moom ne ko xanaa xamoo ne kii li muy wax yow la koy wax mu ne ko déedéet xam naa keneen lay wax ndax man séq mag moom mu naa lu may waxee nii wala xat amuru ala la imi yasubbudi wa aifu fa qultu laa yaani seen xadim yi defal ko jëlaleel jéggale bul nekk di jël sa taat di ko tontu ay détails ak ay wax yu ñaaw ëppaleel sa bopp lool bukk ci bakaarimul axlaaq ndax seen xadim ne isi tasaabu ba ma attaka zudi min aqba il xisaali kat taraaru nee na nekk di xasante ci pénc mi ak ci réseaux sociaux yi ak rajo yi ak média yi ak kenn ku nekk di weddi sa morom di tuumaal sa morom ne nekkul ci dëgg ay caaxaan la nee na moom ak kurpañante ñooyam dara ci du jikko yi nit ku yiw du jikko yi julli mu daal di ñëw nag andil nu mën aj bu am solo boo xam ne xam naa sunu doom ak sunu rakk yi toll ci di bind ci la pensée sëriñ bi di ko contextualiser bëgg naa xasida lii lu gàtt lu néew la waaye ma des na cee bind ab mémoire te mooy sëñ bi daf cee décrire ci ñetti bayit rek itinéraire bi nga xam ne ay wéem fi gis mu am ba taal am réew wala mu taal pénc ci la jaare sëriñ bi décriral nu ko itinéraire bi wax nu it ni nuy def ba man koo gàttal dafa wax ne ay woo gis wu nekk dafa wax ne kuloo boo gis bu nekk werante ko xuloo boo gis bu nekk werante ko ne werante bu yàggee rek ba dënn yi tàng rek mu sotti ku nekk mu ne kon nag in xarafte la abul miraay fas bi ma i sumti wala eexde allahu akbar seetal lim la jàngal ci état bii leen jàmm nee na boo dee toog ak sa xarit wala sa wëlëre wala sa mbokk wala sa dëkkandoo wala koy liggéeyalu wala ku mën a doon ngeen di werante ci benn nee na bëgg a yëg ne sa dënn commencé naa tàng rek ne gaawal seral sa tàngooru dënn ci noppi ak retiré wu ca waxtaan wa ca werante wa ndax boo continuer rek kóoloo daal kon étape boobu pour nga tere na ko boo defee loolu rek boo tàmbalee di werante ak nit ñi bu sa dënn tàngee rek nee na daal di retiré wul nee na daal noppil arrêté bu la yem ci arrêté de du mooyul génnal retiré wul ca loolee ngeen doon wax dem ci maneen yi te bul continuer mu ne su fekkee nag sàggan nga ba étape bii nga rëcc ko werante wi ci ma la ne woon bu tàngee noppil te retiré wu defoo ko ba mu jur laal doon bañal muy xuloo mu ne falal in ladaqat ka aqrabul qisaami werante dëgëre bi mu ko jox tàngooru sawara la woon waaye xuloo moom dëgëre bi mu ko jox tookey jaan la ko jox mu ne bu la jaani xuloo mattee nag saggan nga ba werante wa jur na xuloo ba tookey jaani xuloo matt la nee na moom it boo ko gaawul lugg mu daal di wàcc nag moo jur ak noonoo ak mbañante ba faw mu ne ma tax nag in xaraqa in ladaxatka aqrabul xisaami faraqiha bil afi wasala nee na boo demee nag ba rëcc étape boobu ba dugg ci xuloo ba xuloo bi tàng ba ngeen xuloo ba kenn ku nekk wax sa morom la ko neex nee na bul ko yemale foofa rek mu dem nga dem ay am na ba noppi waaye yemaleel ay wa foofu
nee na bu sa mer giifee ba xuloo ba jeex ne solal saw dàll dem ba fa moom solal saw dàll dem ba fa moom nga jéggulu ko ne quoi seytaane kat moo jaaral suñu diggante rek lii daal seytaane rek la maa ngi yow lii xajul suñu diggante man daal ak lu mën a xew baal naa la lépp loo ma wax ci biir xuloo yow it lépp loo xam ne rek waxal naa la ko maa ngi ñaan nga jéggal ma ko mu yem te mbir mi jeex ndax lii xajul suñu diggante seen xarit nee na lii moom nga war a def ah nee na nag bu fekkee ne loolu rëcc na la nee na kon fokk noonoo am ndax lam ko wax ak lam la wax moom kenn ku nekk da koy daal di jàpp noonoo daal di jaar noonoo gay nee na ba tey rëcc gut ba tey jeex gut nee na noonoo googu nag nee na li nga koy defee mooy yow boo ko bëggee saafara ci moom nee na fexeel ba ni insa waratka xayatul adawa kooku jaan la kay jiit la woon kii jaan la xuloo ba jiit la woon noono bi nag jaan la moom jaan moom day rey boo gaaw dugg ko ne fa raqi ab bi nus i wa saxaawa ne kii sam noonu boo bëggee dëgg faj ko jàngoro la ju ko dal tookee la juy daw nee na lépp loo ko tanee ci ndimbal dimbalee ko loo xam ci lu baax wax ko da bul am solo ca la muy wax ca la muy def ne day mujj rek ka ànd na awwalin amin mooy xëy wulli la ko mu nooy népp xëy fu mu jaaran doon wax lu bon mu jaar di wax lu baax xam ne moom man mii kat maa doy waar rek waaye kii daal ab sang la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi wax yi ànd nag moom yëpp te noonu wan ko di leen defal luñ mënta defal seen bopp di leen daa biiri ci alalam ak ceeb ci lañ ko kii Seexul Xadiim it noonu kon loolu mooy yi nga xam ne kon mooy ay wasaa'il yi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moom la andi woon ba gis nga ko ci diggante li nga xam ne mooy liy faral di am ci diggante lii xew kii lii la te ngeen bokk di ay julli sëñ bi neen wala tuaadu man raaytum fa yuxriju la ilaha illallah kon nag ki nekk murit ak ki nekk tijaan ak xaadir beeg ibaadu beeg chia beeg ñëpp Seex Ahmadu Bamba nee na la képp kuy wax la ilaha illallah daal xamal ne sa mbokk la bul ko def noonu donte wute ngeen ci ay jëfe ki pas-pasit wute ba bu mu jur ak noonu seen diggante bul ko ëmbal lu dul jàmm sëñ Tuubaa yëmut ci loolu wa axrina bi hubbi kulli muslim bokk ci téere bi ñuy jàng suñu Matlabul Fawzayni ak suñu Matlabul Shifaa yi bi nga xam ne suñu saafara la suñuy soigné ci suñuy jàngoro am na ca bayit boo xam ne mooy daa bëgg nga di ko répété mooy del ñaan yàlla xiir la ci koo bokkal di wax laa ilaha illa loo bëggal sa bopp na nga ko bëggal loo bañal sa bopp nga bañal ko ndax kat ki yàlla yónni ci ñun moo ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen kenn du nangu ne jullit la lu dul lu mu bëggal boppam képp ku muy wax laa ilaha illallah boppam da koy nangul kon fii ñu toog fii tey ci barab bii tey képp koo xam ne amoo fitu yëkkati sa kaddu am na jataay yoo xam ne mënoo ñemewoo jataay jullit boo dem bu nekk am nga fitu yëkkati sa kaddu ne képp ku ma bokkal nekk ci biir jataay bii lu bokk di wax laa ilaa lu ma la yéene naa ca jiitu ko amul fitu wax loolu nekk goo am ndax bu fekkee ne am na fa koo xam ne yéene nga ko loo xam ne bëggoo ko caa jiitu nekk goo jullit Seexul Xadiim nag ne wala tuaadu man raaytum fa yuxriju laa ilaha illallah ci kuy wax loolu tariixa yi gis nga lim ci wax wa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxiida tariixa yëpp ay yoon la jëm ci yàlla sawaw intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani moo xam tariixa si am tijaan bu abdul xaadir jilaani aw li siwa uma min al axtaabi wala kaneen ku dul moom ci góor yàlla yi ndax iskulu um qat an ala sawaabi kenn ku nekk ci yoonu jub nga nekkan iskulu fu kullu um yatul muridina ila taati rabbil arsh ay suma jalaal kenn ku nekk sa itti yoon mooy woon nit ñi yóbbu leen ci yàlla bil istixaamati kon nag fala tasxar ahad min wala tunkar ale olayaat nga gis ab tariixaam ci ngay fekk kuy wirdu wirdu tijaan ba noppi nekk taalibe Sëriñ Tuubaa kuy wirdu wirdu xaadir yi kuy wirdu wirdu saasar yi ak koo xam ne moom alquranul karim képp mooy wirdam yow mi ne alquran sa wirdu yaa moom yéen a bokk kon loolu kooku ku yaatal la ku ubbi mboolem bunti jàmm la koo xam ne buñ toppee am njàngaleem liy xew di andi fitna du am mukk kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon tënk ci wàllu googu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu
asalaam wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Xaadim. jërëjëf sëñ Xaadim. waxtaan bi am na solo lool. xam naa ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek li ngay conférence du looy bind ci këyit li ngay bind ci këyit li ngay conférence ci bopp bi la nekk. waxtu wi xat na lool ci li nga bëggoon a wax waaye ginnaaw waxtu wi daf ñoo tënk kon daal li nga waxoon mën nañ koo tënk ci ne lislaam suñ problème bépp ñun mooy ñàkk tënku ci njàngaleem lislaam ak ñàkk tënku ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. ndax lislaam comme ni nga ko waxee ci commencement bi lislaam li ñu njëkk a digal mooy boo taseeg sa moroom la ngay njëkk def ak moom nga nuyu ko nuyu gi nag mooy ñaanal ko jàmm. booy ñaanal jàmm nag yaakaar naa am ay dox seen diggante. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne kii tase naa ak yéen wax ak yéen te nuyuwu leen bu leen ko ton. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg wax loo xam ne lii mooy boole waraa fi kulli xalqin ak man xalaq kooku yaakaar naa jàmm foofu la yam ci li nga mujj a wax itam waaye dafa am lu am solo loo xam ne lii wax na ko mbind mum bind daal ne anna kaatiba haazihil huruuf afa an kulli man zalamahu wa annahu laa yad'u ala zalim ki bind mbind mii jéggal na képp ku ko tooñ du ñaan yàlla ko tooñ day jéggalul ko aju ci moom ni muy jéggalul ko aju ci moom dafa bëgg ku aju ci moom ni mu bëgg ko aju ci moom kooku yaakaar naa jàmm ci moom la yem. li nga waxoon nag ci ay alaxtu bizarre muy vengeance loolu lislaam yaakaar naa sa aaya boobu moo ko réglé wala tasil ay sayyatu wa asantu wala sayya yaakaar naa boobu réglé na problème sa at dëgg la waaw Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee ni mu ko réglé mooy ñu tooñ la sonal la ba nga dellu si la nga wax mooy jéggal naa képp koo xam ni kii afawtu anil aadaay turan li wacc man dafa am li xëy si sanbat la su at faw léegi li mu bëggoon a tëjee rek muy baat bu gàtt muy li nga wax ne sëñ bi daf ne ini ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa ulum ak tuqaa boobu dafa am da nga wax ne bu sa mbokkum jullit amee ndam nga ndokkeel ko kon ñu profité ci ndokkeel doomi Touba yi ak njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne indi nañ ndam lu rëy bërki dem bu fii ci Touba. dëgg la muy ñi nga xamee nit ñi demoon nañ ci concours tari alxuraan boobee yàlla dogal ña fa jiitu ñëpp di waa Touba man sax ci sama xër ci bi ma déggee ñuy tudd naan région de Diourbel amoon naa ci lu ma naqari waaye gannaaw bi laa gëstu bañ ne ma ndekkee ay régions yi ñoom duñu wax ay dëkk waaye dëkk yi leer na Touba moo jiitu te loola ñoom biñ duggee ci concours yi bërki démb la dégg naa ko wax tey ci benn télévision ne Touba bi ñuy soog a tàmbali tari yu gaawee lañ doon tari waaye diggante bu gàtt xam nañ ni duñ seen morom te yëf yaa ngi ñëw ci kanam te noonu ñu mel ci alxuraan bi noonu lañ mel ci xam-xam bi concours xam-xam buñ ko doon def xale yi amagu 30 ans buñ doon def concours xam-xam ci àdduna bi ñoo ciy jut fii ci Touba am na ci ñoo xam ne ñu génn ñu biir dëkk bi loolu nag liggéeyul sëriñ bi la alxuraan nag sëriñ bi lim ci am moom moo ko waxal boppam safirtu bil qur'ani maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini kitaabu zil jalaali wal ikraami xaalatanii wa xaadali maraami kon lépp loo xam ne lii gis nañ kon ci ndamul alxuraan mu jëm si Serigne Touba lu tàmbali la waaye day soog a tàmbali waaye xëpp bu ñu xam fu muy yem. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant média yi nga xam ne ñoo doon tuxal waxtaan wi di leen yëgal ne mawdoo bi nga xam ne moom la ñuy def suba mooy al waqful islami wa ahamiyat yi maanaam waqf ci islam ak importance bu am ki koy wax mooy docteur sëñ Sam Bousso Abdourahmane ñoo ngi jéggulu ci guddal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.